IFS, Institut Fatoumata Sao, est un établissement de formation professionnelle supérieure privé. Forme des étudiants dans les filières suivantes: transport logistique, marketing, commerce international, comptabilité, gestion. L'admission se fait sur examen des dossiers. Les inscriptions ont déjà débuté. Début des cours le 1er septembre 2024. IFS, pour tout renseignement, veuillez nous écrire à institutfs49@gmail.com ou appelez-nous vite au 77 403 81 80. Avec IFS, une autre approche de la formation professionnelle au Sénégal. Hello guys, ya Khayti Moulana, Serita Paradima Saibala, go Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne xewu Viviane bi fi mu nekk nii kenn amatul jàmm waaye gis nga ku ciy jaay dooj ba ne dangay xewal sa doom ba def li Viviane def Viviane da koo mën da koo mën pare ko doog koo def. Xam nga ne xew une semaine kan ngeen gis mu koy def ci Sénégal? Xewal sa doom une semaine kan moo koy def ci Sénégal? Léegi nag xam naa leen yéen sénégalais yi mën ngeen a toppandoo seen dara mëtul da ngeen di yut muy mëtlewu leen. Gis nga ku ñu ciy takk sa doom ba nga ne dangay def li Viviane def waa kon baax na Viviane daa pare de Massa Issa Dieye dafa pare te kaay leen parcours Viviane laa leen bëgg a wax pour ngeen xam ne Viviane dafa am éducation de base ba sol ko ci doomam yi. Xew bi mu def ku ko bëgg a def fokk nga am éducation de base ba pare jox ko say doom. Xam nga yéen yaratu leen seen doom, yéen seen doom yi dañoo amati éducation de base. Dangeen leen yarati amuleen sax seen jot, moom dafa am jotu doomam yi. Viviane Mbuur la dëkk, nekkoon jeune fille xale bu ndaw rafet car macha allah ndax moom métis la. Léegi Youssou Ndour gis ko indi ko ci groupe bi mu doon xale bu am sutura. Yéen amatu leen sutura fi jamono ji tollu, lu waay xamal sa morom danga koy weer. Audio ya di fuite ku nekk di yàqi Baba Diagne sa morom, moom mu ànd ak Youssou Ndour kenn musta dégg audio fuite na wala moo fi wax lii wala moo fi def lii wala dugg na fii wala génn na fii. Mu nekk ci groupe bu Youssou Ndour ba Bouba Ndour gis ko takk ko, mu seyal ko sëy bu rafet. Yàlla nag mooy takk sëy mooy tekki sëy waaye dara ñaawul, dara masta ñaaw. Bouba Ndour ak Viviane mel ni ñaar ñu bokk ndey ak baay ndax complicité, waaye mention spéciale jabaru Bouba jooju nga xam ne yàqu ci dara. Viviane ak famille Ndourène bi, Viviane ak Bouba ak Youssou, Viviane ak Bouba ak Youssou. Viviane jël doomu xoola tey fi mu nekk nii tey Bouba Ndour dafa waroon a fay Viviane parce que éducation de base bi mu jox doomam yi loolu kenn defatu ko ci Sénégal ndax nit ñi amatuñu jotu xale yi. Waaye Viviane jël tempsam jox xale yi éducation de base ñu jàng te redoublé wuñu ba pare indi diplôme yi. Papa Philippe mu nga Amérique di jàng di indi diplôme yi Sénégal. Zeyna Ndour am na jëkkër tebbi na aas. Xanaa kon Bouba Ndour dafa waroon a fay Viviane, waaye fay gi mu ko fay gën a neex ndax nga may nit ki jàmm ba pare respecté ko jox ko respect réciproque looloo dàq ay milliards te Bouba ak Youssou loolu lañ jox Viviane. Viviane jël xale yi jox leen éducation de base yar leen musuñoo déborder. Xale yi foo leen fekk dañuy sëgg bugguñu sax di affiché wu ci internet bi. Kan la fi sa yaay ak sa papa yor yenn opportunité yi yow nga ne cocc yaru mel ni xarum yar. Ndegem baadoolo yee mën a réew masama ak ñoom waaye ñoom réewuñu, réewu leen fuyu leen beewu leen ndax dañu leen a jox éducation de base ngeen yem fi ngeen war a yem seen place. Viviane am ci Zeyna Ndour ak Papa Philippe
yar na leen de telle sorte que xale yi ci peggam la ñu yem pegg ba Zeyna Ndour mu di ko ne mu génneel ko woy bu bees ne ko doo doom waay nga Zeyna Ndour doo doom waay nga Zeyna nekk xaritam nekk meilleur amem sës ci moom rëkku ko ba pare doom joo xam ne jéggiw ko xam nga xale yi léegi dañoo féroce xale yi wow nañ bët ñeme nañu bëgg góor waaye Zeyna loolu yëpp fekk ko ci dafa toog ci peggu ndayam fi ko ndayam teg foofu la toog moo tax gis nga ku ciy xewal sa doom naan dangay def comme xewu Viviane yi ndey yi duñu benn te doole yemul de ndey yi duñu benn te doole yemul te gis nga doom ndayam da caa dëgër bu koy nàmpal da koy xool nii gis nga nit ku bëgg a am li Viviane am foog nga tarbiyu am sutura téye sa làmmiñ bi waaye yéen téyeetu leen seen làmmiñ yéen da ngeen di wër rek di nettali di wax lu waay xamal sa morom génnee ko waaye yow da ngeen na yaakaar bu Viviane àndoon ak Youssou mu ñaaw kon tey lii dina am kon du fa am sax doom yu baax parce que weer nit baaxul waaye Viviane jàpp rek teew bàyyi am personnalité dignité am classe Viviane lu ñàkk fayda du ci dox xoola xew doomam bii ñëw nag ñama fa gis Viviane lu ñàkk fayda du ci dox xoola xew doomam bii ñëw nag ñama fa gis ñëpp ñooñu la doon àndal Fatou Géwél ma demoon Fayland mu indi ko Kiné Lam ma ñu yóbbu woon kër Mbay Gay Fay mu indi ko ñoom Soda bu soog Koura Makeek ñooñu ngeen gis muy ay nit démbam ñooñu la indi bu la neexoon am xarit yu bees wutoo xarit yu bees ak àndandoo yu bees indi leen àndu yaama neex googu àndoog ñoom àndu yaama neex yéen a ànd dem tey Ndeye Marie Ndiaye Gawlo mi ñuy jooy te noppeeguñu yal na ko yàlla yërëm fa mu nekk bu fi nekkoon tey xew bi mooy nas di nocci comme ni Fatou Géwél di def mooy yor micro ba di woy di tagg Viviane ndax am na woyu sénégalais yoo xam ne bu ko Viviane moo ne tey Ndeye Marie Ndiaye Gawlo la grâce à Ndeye Marie Ndiaye Gawlo ak Fatou Géwél Diouf waaye dara ñaawul Viviane jàpp rek teewa bàyyi jox xale yi éducation de base mu metti kenn déggu ko ndax yaay metti na mu yuuxu waaye moom dafa metti kenn déggu ko Viviane yaa am ngor yaa am personnalité dignité yaa baax yaa gore yaa gën ba pare man li ma gën a neex ci xew bi dama jooy sax bi mu takkalee Zeyna peme bi Zeyna xool ko nii ci bët ñu toog ñoom ñaar Viviane daal di jooy xelam dafa sori ndax doom lu mu màgg du màgg ci kanamu yaayam yaay ji daal di jooy ndax ñeewental gi mu ko ñeewental mu war a dem sëyi ji waaye gàcce ngàllaama Viviane gàcce ngàllaama Viviane waaye mention spéciale à Zeyna Ndour ndax mënoon nga fee nekk jaaxal sa yaay di dugg di génn yor sa oto fu la neex dem waaye defoo ko am nga opportunité bi mun nga ko def bu dem Màkka jotee ñu ànd dem aji dem ñaan mu fay Modou Fall mu jàngal ko ay alxuraan bu la neexoon nga ne ci chrétien gi nga juddoo di def lépp waaye defoo ko danga ñëw tuub doon maam tudd maam jaara di jàpp di julli gën a gëm sax jullit yi waay Viviane yow gàcce ngàllaama waay yow Sénégal ñoo la ameel njukkal gàcce ngàllaama yor sa xew bii nag xoola liñ ci def yépp maa ngi ñaan ki nga xamante ne mooy Moussé Bey na fexe bu naroon a ñaaw sax na rafet bu naroon a ñaaw na rafet de bu dara ñaaw ndax wax dëgg fa yàlla non lu rafet dafa rafet lu rafet daa rafet lu nice en tout cas mention spéciale ak Viviane ba pare Viviane dem jëli ji woykatu tukkulóor yi man xam fu mu jëlee maire yi di woyu traditionnel yu neex yoo xamante ne mu toog teg doom ji ci wet gi fi bu nekk nii ku nekk yaa ngi yàkkamti sa doom am jëkkër nga ne ñu ne dañ koy takk ba nga ne xaaral ba ñëw def comme xewu Viviane bi di defante xam nga Sénégal dañoo mën a defante waaye bu leen defante doole yemul bu leen defante ku fi jéem ne dangay def li Viviane def tàgga tembe ngay def tàgga tembe ni jaay golo kay tàgganti ma billaay ku ko ci jéem mbay bu leen ko jéem ak ki koy mën bokkul de Viviane da koo mën de Viviane
Viviane de koo mën ba pare matle ko xoola ñoom kura makeeg ñeneen ñaag ñeneen ña ñëw fecc fa fecc yu neex maire yi wayal ko way yu neex en tout cas sëy bi yal na barke yal na ci Zeyna am njaboot gu barke am ci gudd fan gu ànd ak wér sokkorloo ni asamaan ak suuf mook jëkkëram am ci njaboot gu leen di weer di leen weeri ala kama sala naaxira atoy sa sabali bref nee naa la bu ma jugee foofu nag ci kan laay ñëw Ameth Thiou mi dem Fayland fay kabaj bëgg a tàkk mu ne day tooñ Ousmane Sonko Ameth naanal ndox bu sedd diigalal ndox bu sedd ak galaas xam nga yow ba nga kañ nga cuuni ba nga bàyyee Wally Seck nga cuuni moo tax fi mu nekk nii dangaa dem Fayland nga ne naa tooñ naa wax ci kii Sonko bu ko defee man ma nit ñi waxaat ci man ma jug fii nag kenn du wax ci yow nag xam naa man mii di wax ci yow sax maay wax si ba waaye yow kenn du wax si yow ndax nag Ameth wax dëgg fa yàlla bu yóbboo nga xam ne Sonko mooy jomaay mooy Sonko xanaa xamoo ne Sonko fal jomaay man xaw ma woon sax kon kan mooy jomaay ci Ousmane Sonko laa xamee kan mooy jomaay mais man xaw ma woon jomaay kon nag Ameth wax day rafet boo bëggee nit ñi xamaat la nag am na neneen noo ko mën a defee waaye la nga wax Ousmane Sonko tegoo ko fenn bàyyi leen naa fekk ak di déstabiliser nit ak di ko dégrainer yow yaa xayti mu laa daal lu la Ousmane def lan la Sonko def man daal ku ci fay daal fay kabaj bëgg a tàkk rek dem naan dangay tooñ benn nit tamit bàyyi leen seen yooyu génnal ci yooyu nga nekk yow kay ba nga jugee ci faramaare ni ak ca Ramadaan yow kay ca la sa bagage yëpp kii tamit kenn déggatu la naam yaa ngi liggéey xam naa di dem Europe di ñëw waaye kenn da laa déggatul tamit nga bëgg nit ñi wax ci yow rek nga ñëw naan Ousmane Sonko xaw ma lan ak lan ak lan li nga wax nag tegoo ko fenn war naa sul wax ji te nga tuub ko nguur ak Sonko xam naa bu doon nguur ak Macky Sall ga nag dinañ la tëj waaye nguuru Sonko gii ñoom taluñu tëjee xam nga lu ñu tal liggéey réew mi suqali Sénégal gii lawoon daal di woni ñoom loolu lañ tal moo tax kenn fi mu nekk nii duñ fi waa cybercriminalité duñ la woo duñ la wax dara ndax bu liggéey defaraat réew mi suqali Sénégal wàññi nañu mburu mi te leneen la ñuy wàññiwaat man séeréer laa damaa bëgg mburu ndax foo gisee soos ak macaroni séeréer nga fay gis mu sëgg kon nag Ameth dama laa bëgguma laa wax lu la metti ndax Wally mi nga toppoon noonu xam nga wanaasul wax ji bul waxati loolu rafetul te baaxul te jaaduwul bàyyi leen yàqante gi nag jël nit rek di ko yàqate defu la dara fan ngeen ko teg tegu leen ko fenn nee naa la Mame Ndiaye Savon jóge na France ñibbisi na la ma ko waxoon la def ndax dama ko neewoon boo ñëwee ba aéroport nañ la escorter ndax am na ñu la teel ay karawaas ak i fil di la xaar pour nga ñëw ñu caw la waaye nee naa la maam ñëw na bay def laay fam yu am jom xam naa nag Zeyna Ndour bii moom dina fa dem rek daal di yébbi moom tamit ndax moom dafa xam teraanga te Viviane yégaloon na ko kon nag Mame Ndiaye Savon nee naa la xew Zeyna bi jeexagul de te man mii sax damay yébbi ji man am na ñu may bindal ci commentaire yi naan ma Viviane war na laa invité Viviane invité na ma de man maa mënula dem parce que lan sama liggéey moo bëri moo tax dew ma waaye Viviane invité na ma Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan kooku ñëpp la invité kuy ay nitam rek invité na la yéen ñi may bind nag ci commentaire yi naan ma Viviane war na laa invité jarabot waaye Viviane invité na ma fi ma nekk maa ngi baax dégg nga man Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan toppeewu ma ko xaalis wala mu may invité wala nangam lu baax li mu def ci réew mi moo tax ma koy bàkk te tey ba suba dama koy bàkk te bu beneen Massa Issa Dieye ñëwaatoon sax bu dul moom dama koy bàkk ndax man Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan yàlla def na ne yàllaa ñu boole kenn mënu ci dara waaw nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan ci waa Subatel yi maa ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam ndax fi mu nekk nii nit ñi bëgg nañu ngeen noonoo de nit ñi bëgg nañu ngeen noonoo ku nekk a ngi génn fu nekk di wax suudewu leen nekk benn gis nga nit boo nekkee ci benn liggéey di liggéey dangay moytu coow moytu ay wax ndax nag Matar Diop Subatel dama ko naw xam nga lu tax ma naw ko Awa Ama mi mu jël yóbbu ko Europe ndax nit dangay am reconnaissance ci sa nit ndax bu dul dara Awa Ama bu dee benn bu rafet sax defal na ko wax dëgg fa yàlla reconnaissance nag dafa baax ci doomu aadama en tout cas daal félicitations encore une fois Matar Diop Subatel ci Awa Ama moomu nga yóbbu France awa nag France bu dee danga fay toog France xamuñu xëy rek di kaa ak di détail liggéey tarabaxaa liggéey booy dem di laab tubaab ya sax wala ngay dem di sàng xajja sax
demal nga wuti loo def te bàyyi kaayeeg détail bu fekkee dangaa war a ñibbisi nag nga passé say vacances ci jàmm ak salaam daal di ñibbisi Sénégal bàyyi leen ay détail ak wax ju ñaaw bàyyi leen ay détail ak wax ju ñaaw yéene wante leen jàmm yéen xanaa gisu leen Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ngi ñaan ngi du ngeen xool ci moom kii dafa prouvé de laay te lépp xolam bu rafet xolam bu nice bu rafet rek moo ko may mel leen ni xale bii nag mel leen ni Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan Maria Sin may sa bige Maria Sin baar foo ne say style bu xeere nga génne moo mën a sañse moo mën a solu kay en tout cas mention spéciale à Wally Seck ci style bi mu génnee débardeur dafa tàng mu génnee débardeur takk chaîne yi sol pantalon bu simple takk écharpe bi nii en tout cas yaa ngi génnee style bu xeere le golden boy de Faramaren sa Kings of gaynde gu magga mag gi sa Kings of xoola lu ko met sob di waxee sax konkoron kon xeer bu mag a koy toj yow xoola foo jaar yoon la fooy bëgg a jaar yoon la kaasu café fi réew mi tollu yow rek yaa ko mën a téye mu neex ma keneen ku ko téye du ko mën a téye sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am a doy na waar